asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk julli di gannaaw sant sunu boroom gannaaw julli ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar ci weeru koor wi tey ñaan sunu boroom mu nangul ñu sunu koor mbokk yi dellusiwaat nañ seen émission waxtaanu koor 15e numéro bi ñi ciy waxtaan ak gis-gisub sariya ci lii sabab wàccuk balaa te mooy ay nattu 8e partie bi tey nag mbokk yi danañ waxtaane incha allahu taala ñetti melo yu mujj ci as-sinfu saani te mooy xeetu ñaareel wi melo wu ñuy njëkk a waxtaane mbokk yi mooy al mutahawinina fil faraid dafa bokk ci melaw as-sinfu saani dañuy doy dal farata yi ñaareelu melaw wiñ ciy teg mbokk yi mooy al mutasahilina fil amanat dafa bokk ci melaw as-sinfu saani te mooy xeetu ñaareel wi yombal gu ñuy yombal kóolute ñetteelu melaw yi ñu mujje waxtaane tey mooy almutallixiina alsinatahum fi aradil ghafilin ka haali ammati almuslimina min al usaati wal fusaaqi almujahirin mbokk yi dafa bokk ci melaw xeetu ñaareel woowu dañuy boyal seen aw làmmeñ ci deri nit ñi biñ ciy jiital mooy almutahawinina fil faraid mooy dañuy doyadal farata yi farata nag mbokk ëpp naa woyefal ëpp naa doyadal farata mooy li sunu borom gàll ci loosu jaam bu ne bu ko jëfee am ca tiyaaba am ca fayu yàlla bu ko jëfewul nag mbokk yi am ca bàkkaar am ca daani yàlla wal iyaasu billah mbokk yi dafa bokk ci melow as-sinfu saani dañuy doyadal farata yooyu nga xam ne duñu yam ci ñàkk di jëfee li yàlla farataal ci ñoom waaye sax dañuy ree ak di saboote képp koo xam ne ma ngi cey góorgóor li ko jëfee buñ la fekkee ngay woor ñun la woor daal tumurankel sa put la suñ la fekkee ngay julli ñu ni julli daal amuk jot la wala entraînement la te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci hadis muslim net li ni al aadu alladi baynana wa baynahum salaat fa man tarakaha faqad kafar nee na kóllëre gi nga xam ne moo dox suñu diggante ak ñi weddi yàlla mooy julli li ñu wuutale ak ñi weddi yàlla daal mooy julli ku bàyyi julli nag da ngay bokk ca ña weddi yàlla li dox diggante jullit bi ak ki nga xam ne du jullit mooy di taxawal julli ku bàyyi taxawal julli nag da ngay daal di bokk ca kuréel ba nga xam ni dañoo weddi yàlla sallallahu alayhi wa sallam sunu borom mi ngi wax ci alquran suratul mudaththir aya 43 ni ma salakakum fi saxar xaalu lam naku minal musallin nee na ñi nga xam ne sunu borom dugal na leen sawara sunu leen laajee lu leen fi indi dañ naan ñun dañu daawut julli ñun dañoo sàggane woon julli sàggane farata yi dafa bokk ci melaw as-sinfu saani ñoom dañuy doyadal nag farata yooyu mbokk yi li gën a yéeme ci doyadal farata yi nag du sax ñàkk gaa def waaye di ko def te amoo ci ak yewwu xàmmewoo lu cay farata xàmmewoo lu cay sunna xàmmewoo luñ ca sopp xàmmewoo luñ ca sip xàmmewoo lu xaraam yow daal da ngay tañaxu rek di def te mbokk xam ngeen ni lii nga xam ni moom lañu aadawoo di ko jëfandikoo rek lu mel ni suñu téléphone yi ñu yor wala lu mel ni oto yi ñu yor di ko dawal kenn ku ca xalaata jël téléphone am di ca dugg ci foo xam ni xamu ko rek amut ndax kenn ku ci nekk da ngay ragal dugg ca foo xamut mu boleke yu mbaa mu yàqu kenn ku cay xalaata jël sab oto di ko dawal fekk yow jànguloo dawal wala mënuloo amut boo mënta dawal bëgg a dem da ngay seetu ku la yóbbu naka noonu nag mbokk yi kon yell na kon cib jullit lépp lu muy jëfandikoo ci diineem mu bañ ko def ci làmbatu waaye mu xam lu ko laata mu koy jëfee ndax ñàkk xam nag di jëfe loolu lor yu mag da cee nekk boo demee ci Munawwirus Sudur Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi ngi naan wa min madarrati laini ayda axzaahu baaxin li yudimu fayda saddul muridina an taallumi li wajhi rabbina al alimi al alami nee na bokk na ci lor ji nga xam ne seytaane moomu yàlla na ko yàlla gàccaal da koy lor mooy dëddloo gu muy dëddloo jullit ñi rawatina taalibe ci sàkku xam-xam ci xam doo ko jëfee dëddloo goo xam nit seytaane da koy dëddloo nit ñi ñuy sàkku xam-xam ngir jëmmi yàlla nga xam ne ñu bari ci nit ñi dañuy sàkku xam-xam ngir werante sàkku xam-xam ngir ëppalante xam-xam waaye duñ sàkku xam-xam rek ngir jëmmi yàlla jariñoo ci ak jëfe ko mu teg ci ne fa kullu man dayaa ilman bi sunan bi faraida wa yartajil minan fa huwa du dalali wal idlali jazaauhu intixaamu dil jalali radiallahu anhu Sëriñ Tuubaa ne képp koo xam ni sànq nga xam-xam bi am njariñ te mooy nga xam lu farata ya xam lu sunna ya di ko jëfee te bañ koy doyadal
képp koo xam ne defut loolu ba noppi yaakaar xéewal ca yàlla kooku de ku réer la waaye kuy réeralaate la ndeexam moos kooku ak fayam du lenn lu mooy mbugalum yàlla wala yaasu billah kon mbokk dafa bokk ci li nga xam ne mooy melaw asinfu saani ñoom dañuy doya dal farata yi te doya dal farata nag loolu mbokk yi dansé bu rëy rëy la yàlla nañ ci yàlla musal mbokk gannaaw al mutahawinina fil faraid dafa bokk ci melaw asinfu saani al mutasahilina fil amanat dañuy yombal kóolute te mbokk kóolute nekkul lu yomb kóolute nekkul lu woyof kóolute lu diis la moo tax sunu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquranu karim suratul ahzab aya 31 inna aradna al amanata ala alsamawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula nee na kóolute bi ñu ko gaaralee ci asamaan yi kóolute bi ñu ko gaaralee ci suuf yi kóolute bi ñu ko gaaralee ci doj yi ñoom ñett ñépp dañoo maase ci bañ koo yenu ngir ñeewantal ko ngir ragal ko nit nag daal di ñëw yenu kóolute googu ngir nit nekk na kuy tooñ nit nekk na ku réer kon mbokk xam nga ni kóolute kat nekkul lu woyof lu asamaan gàntu suuf gàntu ko doji gàntu ko loolu nekkul lu woyof nit ma ko yenu nag da ko yenu ci tooñ ak aku réer te mbokk ñu bari ci xeetu asinfu saani yi dañuy yombal kóolute saa bu leen nit wóoloo wax leen seen secret ñu daal di koy wor saa bu leen nit wóoloo ba séq ak ñoom ci wàllu alal wala ci fas ci ay wax ñu daal di wor wax jooja wala ñu daal di wor ca alal jooja loola mooy yombal kóolute dafa bokk ci melo asinfu saani nag ñoom dañuy yombal kóolute fekk kóolute nekkul lu yomb yombal kóolute googu mën naa dem ba àgg ci kala jiite sax ci wàllu diine muy xotti kóolute ga dox sa digg ak moom di ko yàq mën naa dem ba àgg ca kala jiite ci wàllu àddina te mooy président wala keneen mu dem bay xotti kóolute googu nga xam ne peuple am nañ ko ci moom te mbokk loolu dafa bokk ci melaw asinfu saani yi dafa bokk ci melaw asinfu saani yi mooy yombal kóolute googu dana dox sax ci diggante soxna ak jëkkëram léeg-léeg nga nekk ak jigéen mu dem ba tàmbale am ay njaboot nga bëgg a soppi gis-gis ba nga amoon ci moom mbokk loolu xotti kóolute la léeg-léeg nga nekk ak borom kër it yàlla dénkoon ko wërsëg mu dem ba wërsëg ko tàmbale wàññeeku nga bëgg a soppi gis-gis ba nga amoon ci moom loolu mbokk xotti kóolute la te sunu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci suratu anfal aya 27 ya ayuha alladina amanu la taxunu allaha wa rasula wa taxunu amanatikum wa antum taalamuun yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla bu leen war yàlla bu leen war ab yonentam bu leen war itam kóolute gi nga xam ne moo dox ci seen diggante ndéem xam ngeen lan mooy kóolute kóolute kon mbokk yi nekkul lu woyof lu diis la sunu borom wax ci alquran ca suratul muminuun aaya 8 ni walladina hum li amanatihim wa ahdihim rahuun ñi nga xam ne dañuy matal kóolute ci yéen ñooñu de ñooy ñi sàmm ci biir nit ñi daal mooy ñi nga xam ne ñooy matal kóolute nag lu tumuranke la léegi ñaari koo wax sa soxla mu nettali ko ñaari koo diisool ci sa mbir boo génnee dégg ko ci mbedd ma ñaari loo séq ak sa soxna ci néeg boo génnee ca mbedd ma dégg ko ñaari loo waxanteeg sa mbokk ci kër boo génnee ca mbedd ma dégg ko kon nit ñi léegi amatuñ kóolute sàmmatuñ suturay biir waaye dañ koy weer ca mbedd ma te loolu mbokk ñàkk sàmmonte kóolute la loolu tam jikko la joo xam ne jikko ju ŋàññ la ndax kóolute dafa nekk lu diis léeg-léeg nga wóolu ko fonk lool wax ko la ngay wax ak moom nga génn ca mbedd ma dégg ko léeg-léeg kala war a defal la nga génn ca mbedd ma dégg ni lam la defal lépp nettali na ko léeg-léeg nga séq ak ka nga war a séqal la ngeen war a séq ak lu mu ci mën a doon loola nga génn ca mbedd ma mbaa ca ëtt ba dégg ñu koy waxtaane mbokk loolu lépp war kóolute la teyit nekk na loo xam ne dox ci jamono la loolu lépp lu mu gën a tasaaroo nag lu bon di gën di tasaaroo ndax nekkul lu baax dafa bokk ci melaw asinfu saani nag mooy ñoom dañuy yombal kóolute te kóolute mbokk nekkul lu yomb lu asamaan gàntu nekkul lu yomb lu suuf gànt nekkul lu yomb lu doj ci gànt nekkul lu yomb nekkul lu woyof damay faral di wax ni nag suuf si nga xam ne léeg-léeg ñu dégg ñu ni
barab sàngam ca suuf sa ma ngay mëdd kër ya wala barab sàngam suuf saa ngay ball man-man bi nga xam ni yàlla def na doomu aadama man-man boobu mu am ko ci kaw suuf mooy wane tooñ ak yàq gi nga xam ne nit ñi dañ koy nekk ci kaw suuf léeg-léeg waaye asamaan bi nga xam ni nit amu fa benn man-man du fa ne di togg di yàq du fa ne di waxtaan ak di dem ak a dikk mosu ñoo dégg benn koñ bu fa màbbu mosu ñoo dégg benn koñ bu fa rës kon nit ñi dafa bokk ci seen ay melo mooy tooñ ak réer gi sunu borom daane la aaya boobu nga xam ne mooy wax ci wàllu kóolute nag mbokk lu mat a sàmm la ndax nit amut kurut kamu wóolu kon dafa bokk ci melaw assin fu saani al mutashahilina fil amanat mbokk yi gannaaw al mutahawinina fil faraid wal mutashahilina fil amanat dafa bokk ci melaw assin fu saani al mutalliqina al sintum fi ahradil ghafilin ka haali ammatil muslimina min al xusaati wal fusaaqi al mujahirin te mooy dañuy jël seen aw làmmiñ di ko teg ci deri nit ñi mbokk loolu lu dansé la mbokk loolu lu yaatu la ci jamono ji waxtaane woon naa ko fan yi cër boobu di làmmiñ mbokk moo ëpp ci mboolem cër yi dansé ndax bari na kuy tàbbi sawara te dara du ko fa yóbbu lu dul aw làmmiñam wala iyaasu billah comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon sahabi yu boobu di Muaaz ibn Jabal ni ko waxal yukbu naasa fi naari ala wujuhihim illa asaidu alsinatihim Muaaz ndax nit ñi dañuy këpp seen paxi bakkan wala seen xar kanam ci sawara te dara yóbbuwu leen ko lu dul li ñuy góobe ci seen aw làmmeñ mbokk yor saw làmmeñ ci dere nit ñi rawat na ñi nga xam ne boo xewee sax xamuñu la rawat na ñi nga xam ne boo xewee sax toppatoo wuñ la foo toll rek jàpp ne ñoom dañ laa bañ jàpp ne ñoom dañ lay gaarwale jàpp ne ñoom dañ lay lijjanti jàpp ne ñoom daal da nga leen di tax a soli daal te fekk ñoom lijjanti wu la xamuñu la mbokk loolu lu doy waar la daf bokk ci danse yi nga xam ne mbokk moo ne ci làmmeñ day tax la nga jëfoon ci lu baax ñu xëy ko yàkkal ko keneen moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu doon wax ni bu leen jël seen ay yiiw di ko jox nit ñu baax ñi bu leen yéen itam ñaawte fi nit ñu bon ñi daal di ne saa boo ayibalee waaju baax saa boo waxee ci derub waaju baax la nga ca warta wax jël nga saw yiiw jox ko saa boo ayibalee waaju bon saa boo ŋàññee waaju bon yéen ko aw ñaawteefam kon xam ngeen ni nit mbokk li ko war mooy mu jàpp aw làmmiñam ci deri nit ñi dafa bokk ci meraw asin fu saani nag mooy xeetu ñaareel woowu ñoom dañuy boyal seen aw làmmiñ ci deri nit ñi di wax ci ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ci benn xadis ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut ne képp koo xam ne gëm nga ni da nga dee dekki dajeeg sa boroom na ngay wax lu baax wala ngay noppi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu doon wax ci jawharu nafis ni xaqiqatul xawlil xabiir kullu ma takunu minhu daaya in faalama nee na dëgg-dëgg wax ju bon mooy jépp wax joo xam ni ba nga ko waxee ba noppi da nga nekk ku am kersa xamal ni loola wax ju bon la li nga xam ni mooy ragal nga ca kersa rek loola jàppal ni wax ju bon la wax ja ngay ragal kersa daal fañ la maye nga wax ko mooy fa ngay jàngalee ka ngay jàngal moom boo koy junju mënta xam sawarugar mooy nga jaar ak moom ca digg ba bu ko defee mu xam la nga koy jàngal bu baax waaye nag am maa jëmmi ka nga xam ni mooy ka sàgganu jëme ci yow kooku amoo sañ-sañ di yëkkati benn baat di ko jëme ci moom sunu borom nag subhaanahu wa taala doon wax yonante bi sallallahu alayhi wasallam ci alquran suratul baqara 203 wa min annaasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yashhadu laa ala ma fi qalbi wa huwa aladul xisaam nee na yonante bi sallallahu alayhi wasallam am na ci nit ñi ñoo xam ni danañu la yéem lool ci seeni wax ci àdduna dañuy neex ay làmmeñ lool danañuy seede fu ñu toll naan yàlla de moo ne ci sunu xol te fekk ñoom ay nit lañu yoo xam ne seen làmmeñ dañ koy daas ba mu ñëw di ko teg ci kaw nit ñi di xuloo ak di xastante ak di wax lu bon mbokk la war nit mooy mu jàpp aw làmmeñam rawat na ci deri gor ñi waaye daas aw làmmeñ ka xaali amatil muslimina min al xusaar wal fusaaq al mujahirin ci mbiri mboolem jullit ñi di feeñal ay ñaawteef ca ñoom di feeñal ak kàccoor goo xam ne sax xëy na fusaluñ ko woon loolu mbokk lu yaatu la ci jamono
waaye dafa bokk ci melo as-sinfu saani kon mbokk gannaaw ba nga xam ne xamle woon nañ yenn ci ay melo ci as-sinfu saani te mooy xeetu ñaareel wi gannaaw bañ xamle ne sharia dafa jàpp ne sababu wàccu balaa ñaari xeet la xeetu njëkk wa nit ñu baax ña balaa ak teral la ci ñoom xeetu ñaareel wii nag muy wax seen ay jikko dem ba léegi ñoom ñoo gën a bari ci nit ñi waaye nag ñoo gën a bari li ñuy def ay njaaxum ci nit ñi kon dafa bokk ci seen ay melo mooy al mutallixiina alsinatahum fi ahradil ghafilin ka haali ammati almuslimina min alxusaati walfusaaxi almujahirin mooy ñoom kat dañuy boyal seen aw làmmeñ ci deri nit ñi fuñ toll di sulli ñaawteef yi nga xam ne nit ñaa ngi koy amaana ña ngi koy def sax waaye fësaluñ ko fuñ toll ñaar ñu taxaw rek ñu bëgg a xam la ñuy wax ñaar ñun gis ñuy dem ñu ni boo demee barab sàngam lañ jëm ñaar ñun gis ñu taxaw di wax ñu ni nangam lañ wax boo demee maanaam dem bay lijjanti yi dëkkuwaay nit ña naan kër sàngam miir ba nii la mel kër sàngam nangam la ñuy lekk kër sàngam nangam la ñuy melokaanoo sëriñ sàngam ëpp xam-xam sëriñ sàngam moo gën sëriñ sàngam dem ba naan borom xam-xam bii moo gën borom xam-xam bee di werante ci yoo xam ne dara amu ca solo loolu dafa mbokk ci melaw as-sinfu saani mbokk te loolu lu ñàkk solo la kon dafa mbokk ci melaw as-sinfu saani al-mutallixiina alsinatahum fi a'raadil gaafiliin mbokk yi seen émission waxtaanu koor ngoog 15e numéro bi ci thème bi nga xam ne moom lañu tànn atum ren di les causes d'une pandémie et les solutions asbaabul balaa'i wa kayfiyatu najaati minha te mooy aw xeet ana nu ñuy meloo ana nu ñuy waxe ana nu ñuy jëfe ba tax sunu borom subhaanahu wa taala ci kàttanam ak coobareem teg leen nattu xeet yooyu bu ñu bëggee sunu borom teggil leen ko ana naka la ñuy defee mbaa ñu waxe ko mbaa ñu melokaanoo ko loolu mooy thème de l'année tey nag ñu doon waxtaane nazaru sharia ala asbaabi inzalil bala te mooy gis-gis bi nga xam ne moom la sharia am ci lii sabab wàccuk balaa 8e partie bi sharia nag mbokk yi ni ma la ko waxe woon dafa jàpp ni lii sabab wàccuk balaa ñaari xeet la ñaari xaaj la xeet wu njëkk bi mooy yonent yi alayhimu salaam ak ñi leen doon ci jàngale te ñoom ñooy ñi ëpp nattu ci nit ñi ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni ashaddu naasi balaal anbiya suma saalihun suma al amsal fal amsal nee na ñi ëpp ay nattu ci nit ñi ñooy yonent yi gannaaw ba ñu leen donn ca la ñuy jàngale gannaaw ba ñu leen donn ca mbaax gannaaw ba ñu leen donn ñooñu nag sariya daa jàpp ne wàccuk nattu ci ñoom ñetti yëf lay tekki bi ci njëkk mooy buntub teral ca ñoom buntub yëkkati ku lay doon ca ñoom waaye buntub kaweel seen wàccuwaay ca aljanna ñaareelu xeet yi nag sariya dafa jàpp ni moom ñoom seen ay melo ñooy melo yi nga xam ne ñoo gën a doyadi te xeet wu njëkk wee mu njëkk a tudd mooy yonent ak ñi leen donn xeet wu néew leen ci biir nit ñi ñoom day jafe lool seenu ko am ci bépp jamono ñoom ñoo jikkowoo jikko yu rafet ya ñoo jikkowoo jikko yu taaru ya ñooñu nag wàccuk balaat ñoom ak teral képp la xeetu ñaareel wii nag muy as-sinfu saani nga xam ne démb lañ door di wane seen aw melo ak tey jot nañoo wane ci ñoom melow ay wàññet ci seen ay xeeti jaamu yàlla mooy at taxsir fi ibadillah jot nañoo wane ci xeetu ñaareel wi itam at azillaati fil xawli wal amal mooy tarxiis ci ay wax tarxiis ci ay jëf jot nañoo wane ci seen ay melo mooy alxaaidina fi subahaat wa shahawaat mooy xuus goo xam ne dañ koy xuus ca yu lant ya di xuus ca bànneex ya jot nañoo wane ci seen ay melo tey almutahawinina fil faraid mooy doyadal gu ñuy doyadal farata yi jot nañoo wane almutashahidina fil amaanaat mooy yombal gu ñuy yombal kóolute jot nañu wane ci seen ay melo mooy al mutallixiina alsinatum fi arad ghafilin mooy boyal gu ñuy boyal seen aw làmmeñ ci dere nit ñi te mbokk yi xeet wi mooy li gën a bari ci nit ñi xeet wi nag incha allah danañu ñëwaat wan leen wàccug balaa ci ñoom naka la ko sharia gisee xam naa dana wuute ak wàccug balaa ci xeet wu njëkk wa nga xam ne ak teral lay doon ndax xeet wi kat li ñuy xuus ci ay njuumte ak i manquement dafa bari ni ma la ko waxee léegi xeet wi dafa bokk ci seen ay melo mooy dañuy doyadal farata yi farata nag mbokk lu ëpp a doyadal la léeg la ngi gis ku ne ci kër du julli du def dara ci yu baax yi ñu di ko wax
muy kex-kexe di ree amaana sax mu dem ci di ko damoo te mbokk loolu dansé bu rëy rëy mi ngi ci taxaw ndax nit sunu borom bindut nit ak jinne lu dul ñu jaamu ko wa maa xalaqtul jinna wal ins illa liya'budun bu ko defee nit nag dafa am waru garu kon jaamu yàlla su ko defee sunu borom dana ko fay waaye su sàggane fay farata yooyu doyo dal ko nag dana ca dajeeg ay daan dana ca dajeeg mbugalum yàlla wala yaasu billah dafa bokk ca xeetu ñaareel woowu mooy du ñam ci ñàkk a def la leen yàlla sant sax waaye dañuy doyo dal ña koy def buñ la fekkee ngay woor ñu naan la da ngay tumuraankel sa put buñ la fekkee ngay julli ñu naan la da ngay entraînement wala da nga amuk jot te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na li dox diggante jullit bi ak ki dut jullit mooy taxawal julli yàlla wax ci alquran ni ñi nga xam ne dañoo tàbbi sawara wala yaasu billah suñu leen laajee lu leen fi indi dañ naan ñun ñàkk julli da bokk ci melokaanu xeetu ñaareel woowu mooy dañuy jëf joo xam ni xamuñu ca dara ci làmb te képp lañ koy teg te moo ne seen jëfi aada yi de fonk nañ ko seen oto yi duñ ko dawal fekk mënuñu ko xamuñu ko seen téléphone duñ ko war di ko manipuler fekk mënuñu ko xamuñu ko bu dee lu jëm ci yàlla moom ku leen jiite baax na nuñ ci doxale baax na te Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nee na bokk na ci waru gi gën a màgg mooy di jëfe loo xam ne xàmmeewu faratay xàmmeewu sunna ya ndax loolu ak payam du lenn lu dul mbugalum yàlla wala yaasu billah mbokk yi bokk nañu xeetu ñaareel woo mooy kóolute dañ koy sàggane loo ca wax ak nit boo génnee dégg ko ca mbedd ma loo ca sekk rek nit boo génnee fekk ñu war ko kóolute nekk na lu diis asamaan gànt na ko suuf gànt na ko doja gànt nañ ko nit ñëw yenu ko ngir réer waaye ngir tooñaange mbokk yi bokk na xeetu ñaareel woowu mooy dañuy boyal seen aw làmmeñ ci deri nit ñi di jëw di sos di tegi tuuma di rambaaj ak def yeneen xeeti manquement yépp incha allahu taala ëllëg ak jàmm ñu ñëw kon wanale leen kon sababu wàccug balaa ci ñooñu lan lay tekki lan lay firi incha allahu taala mbokk yi lu ci jub ci sunu boroom la lu ci dëng ci jaam bu ñàkk solo bi doon wax ak yéen la in uridu ila al islaha mastata'tu wa tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib ja'alana allahu mimman yastami'una al qawla fa yattabi'una ahsanahu wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh